yow Abdou Ndiaye dëkk Daaru Muxti di liggéeyam Mbuur lan nga ni menuisier métallique da nga créer benn machine buy defar 16 briques en 1 minute te yow yaa ko defal sa xelum bopp yow ban bac plus ñaata nga am na jaaruma ci école nag ah na jaaruma ci école nag non jàngoo école non jàngoo la preuve palpable que notre système éducatif n'est pas productif. Pop Omar yaa ngi song waa productif gi de ñooñu dañuy indi ay problème de man dama bëgg a laajte lu la xiir ci defar machine bi Grégoire avec ta complicité ñu wan la image yi nga commenter ñu ko parce que xamuñu. d'accord li ma xiir ci defar machine comme man sama papa maçon la aussi dama nekk sama grand frère yoo xam ne déjà ñoom laa bese parce que dafa génn àdduna. léegi ngay xool nga may wax lii lan la. d'accord léegi léegi dañu jël benn kii ni affaire boobu brouette. waaw lii brouette la déjà même brouette aussi tamit maa koy defar. brouette bi yaa koy defar. waaw brouette yi maa koy defar léegi déjà boo gisee comme par exemple fii ciment bi nekk noonu. waaw foofu la ñuy def ciment bi ci biir léegi raclette bi ngay gis ne mooy pousse ciment mu dugg ci biir. waaw voilà léegi am na moteur yoo xam ne moo nekk ci ginnaaw noonu mooy daw mooy vibrer machine bu baax. léegi day subaat ciment bi après day wàcc léegi pare lii ngay gis nii mooy dam bi di nga gis après dina ko wàcc bu ko wàcc léegi moom raclette bi dafay yóbbu ciment bi ak xeer nga boole ak ndox ba mu mën a nekk brique daal ba mën a nekk brique très bien ko gaz ba mën a nekk brique waaw léegi moom lay dugal noonu ci biir léegi bu ko raclette bi yóbboo moom machine bi dafay vibrer waaye sans machine mi ngi vibrer sans bi kon machine dafa am courant waaw dafa am courant waaw te ñaari moteur la am na ci kaw benn am na ci suuf benn léegi vibration boobu nag moo tax après brique bi day dëgër mooy nekk noonu muy dugal. léegi dafay permettre brique bi du am trou wala. voilà du am dafay fat waaye. mooy tàppal gi ñuy tàppal rek. waaw bu dee day dër tàppal ba mu dugg mu gën a dugg si biir. léegi su feesee brique bi su feesee. waaw instant bi def mais feesagut mais su gisoo bu wàccee wàcc na dam bi instant bi. waaw. voilà. léegi lii bu ko wàccee lii mu wàccee nii lan la. mooy dam bi mooy compacté. ciment bi mooy li koy rokkos ba mu gën a dugg. léegi instant mi ngi yëkkati gisoo. mi ngi yëkkati kii bi. waaw léegi instant bu yëkkati day anéer rek. léegi boo jàll ci beneen mu xëcc machine bi mu bàyyi fi brique yi. parce que arrière la. arrière léegi boo voilà. day arrière. Mamadou Ibra Kane attends noonu lay demee moom machine bi bu ko defaree ba pare. dafay arrière. waaw dafay après bàyyi fa brique yi fi mu nekk du bouger. du bouger waaw. kon affaire bi oto la quoi. waaw oto la waaw ay roues la am ci suuf yoo xam ne boo paree ngay déplacé xëcc mu. loxo moo koy dawal wala dañuy am. volant da ngay xëcc mu ñëw. da ngay xëcc mu ñëw ak sa loxo. waaw da ngay xëcc ak sa loxo mu ñëw. kon xanaa machine bi diisul. non machine bi diisul kenn nit rek mën na ko utiliser. xool regarde. léegi defar na ba pare xëcc ko. mu ñëw léegi day wàcce waat da ngay gis après day wàcce waat kii bi pour mën a defaat beneen ciment. j'ai envie de hurler benn jour rek mën na ci am 1000 briques. waaw irlu waay. waaw alaaji irloo. bilaay j'ai envie de hurler. barke Rasulullah irloo. waay waay. lii alaaji ñun lii. moo tax ma ne la dañ leen war a recevoir. ñun yàlla desatuñu dara de ñun ñoo dese suñu bopp rek. 1000 briques ci benn fan. waaw 1000 briques. attends il se parle de 16 briques en 1 minute. 1000 briques en une journée. plus sax. ah mais grand 16 briques en une journée 16 briques en 1 minute. waaw son doo ci am benn coono. waaw 60 fois 16 mooy gën a dëgër que briques yi ñuy tàpp quoi. parce que mais tàpp bi manuel la mais alaaji machine lu mu compacté. les machines la machine moom bu liggéey du sonn fekkee nit la boo demee ba sonn rek am na nooy kii rek ngay. 960 briques en une heure. 960 briques. En une heure. En une heure, donc tu peux faire 1000 briques si tu as beaucoup plus de... Absolument. yow nit ak dara nga. maanaam 1 tonne ak genn wàll ci 1 heure. la ñuy brique. mën nga defar machine bu ko gën a bari. maanaam buy defar 100 briques wala 150 briques. bien sûr non lii commencement la rek comme ni ma ko waxee rek parce que. comme waaw day laaj moyens yoo xam ne pour nga mën a defar yooyu faaw nga laaj day laaj nga am moyen quoi pour nga mën a defar yeneen ak yeneen mais nag loolu comme par exemple ne comme day laaj ay jàppale day laaj tamit ay taxaw parce que comme ni ma expliqué comme dañuy yor atelier boo xam ne mën na ne atelier bi sax des fois dafa nekk ci ay personnes rek 15 personnes ñoo fi nekk di liggéey aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci pàcc brique bi tamit plus de 10 personnes ñu ngi fa léegi ma laaj la des fois sax nit day ñëw ba ci man bëgg ma jël ko pour mu liggéey mais problème bi tamit fi nekk dafa am problème espace pour xam tey jii comme xale yi war nañu leen mën a jël di leen former di leen jox xam-xam ba ñoom tamit après ñuy mën a jariñu quoi mais tey nit day ñëw ànd ak doomam pour bëgg la ko jox mais problème bi mooy doo mën a jël ñeneen parce que espace bi moo bëriwul ba pare même pàcc bi fi mu nekk nii plus de personnes yu bëri mën na fa liggéey mais instant bi 10 rek la ñu permettre pour ñu mën ko jël
mais fekkante ne espace bi yaatu na soit su boobaa dina mën a jël nit ñu bëree bëri ñu fay liggéey di ci daan seen doole daal bu ko defee tamit dina mën a. damaa non demal yow boo ma dem. suñu koñ. dañoo commencé di def tali karo bi. jékki-jékki même machine boobu sax dëgguma la waaye defar naa ci benn boo xam ne fii laa ko liggéey. jërëjëf waay Fall Diack kii nu mu après machine tali karo. waaw Ndiaye defar naa ko. Ndiaye dimbali ñu xoolal. mooy pavage yi. waaw defar nañ góor boo xam ne 10 lay génn. suñu koñ 10. tënk ji laa ko yóbbu xam naa ñu ngi may. kon waa nga xanaa yow moom Pape Sidi yóbbu jokkul. Pape Sidi ban koñ nga yóbbu Tëngéej parce que Tëngéej am na koñ bu ñu jox responsable. bul fàtte da ngaa tutelé alaaj sama koñ tali karo bi léegi mu def at nee nañ kii yee jeex kii pavé yi mooy affaire xeer yi. waaw man leen xanaa loolu bitim réew lañ koy jëlee te gis nga am nañ fi ki nga xamante ni mën na defar yi nga xamante ni machine bi mën nga ci defar ñaata machine nga ci mën a defar. non mën na ci defar machine bi bari te tamit machine bi ay briques 15 12 voilà yëpp dañuy benn machine bi mooy monter kees yëpp. loolu gis nga loolu laa c'est ko démontable machine bi. kees boo bëgg da ngay monter. waaw kees boo bëgg da ngay monter nga démonter bi. waaw 15 nga monter brique 15 12 nga monter 12. très bien day monter yëpp. parce que muul lañ ko ba pare. léegi ku soxla yow par exemple. Grégoire remets-moi la vidéo ku soxla sa numéro. ku soxla. c'est-à-dire yow machine da nga koy louer wala. non dañuy par commande dañuy defar di jaay. machine bi ngeen di jaay waaw machine bi lañ koy jaay waaye. machine bi approximativement ñaata lay jar waxal garaaw. commercial bu ñu ma dóoree. 3 millions. 3 millions mën nga defar machine. waaw mën nga defar machine. donc mais c'est sûr man su ma amoon xaalis nii dama koy jënd pour di jaay brique. waaw un numéro de téléphone par exemple où on pourrait te joindre. 77. waaw 036. 036. 45. 45. 40. 40. alaaj am na Tigo tamit booy tabax immeuble da nga koy jënd. 880 74 13. c'est que xam nga mooy sama problème. sooy tabax kër da nga koy jënd ci économise et tu gagnes. bari na sax instant bi ñoo xam ne dañuy jënd machine bi ci liggéey parce que bari na parce que machine dafa am na njariñ daal. njëriñ kese la loolu kay jarul wax. am na njariñ parce que man dama ciy liggéey xam naa njariñ bu baax a baax a baax. da nga koy branché ci courant rek muy vibrer. ñi tabax xam nañ bu baax li mel. muy vibrer. njëriñ ket te bu ñu amoon espace mën nañoo créer emploi bu bari bari ñu nit ñi di ci liggéey parce que mën nañoo defar yeneen ak yeneen yoo xam nit ñi dañ ciy liggéey mais nag malheureusement comme voilà. Pape Oumar lii mooy développer dëkk industrialisation. waaye saa yi. lii mooy développer dëkk ça va tomber dans l'oreille d'une sourd ñu yeggale. non pas on bu wax loolu waaye. moi je suis d'accord. Moi je perds pas espoir et ça je ne suis pas d'accord. Il faut être optimiste. C'est des gens qui lâchent trop vite qui disent ça. je lâche pas trop vite de. xoolal wét nañ ci lool alaaj. wét nañ ci lool waaye du ñu bàyyi. xaaral ma ñëw indi la benn affaire yow. waaw wax dëgg yàlla. C'est de la part de Kirène avec Orange.